non politique gu ma nag. waaye da ngay jàppale waaye su ma sañoon nag moom lépp lu muy bëgg ci politique dana ko am. Macky Sall ndax la. lu tax loolu. parce que dafa am lu ñu boole nag moom. lan la. sama waajur. sëñ Baara. donte nag moom doxalu ko. man doxalu ko. déedéet waaye man dama koy téye. sëñ bi nan la ko dañ ko kon daa mel ni sëñ bi dafa ko dañ ko gis. bu baax benn yoon laa ko mos a gis bi mu toogee ba léegi benn yoon. Macky Sall de. 2017. la ma président Cissé Lo invité CEDEAO. 2017. 20 novembre 2017. ma dem CEDEAO ñu daje fa. xuloo nañ fi xuloo bu métti boobu laa bëgg a gis boobu la bëgg a gis. ko xoolal président. man parce que dama ko nuyu. mun a teg ma ne ko xàmmewu ma. est-ce que munuma yow la kat ma ne ko man de waruma fàtte. man la Salim Ba ak El Hadj Ba munoo sa sikkim bee tax xàmmewu ma la. ma ne ko sama sikkim bii nag waroo toog ba mu sëqali te gisoo ma. te gisoo ma. moo la wax ma ne ko yow ku ko bëgg a gis ko ku la bëgg a gis du la gis. waaw yow da ngaa mën a xuloo nañ dem ci biir ñu waxtaan mu dig ma la may dig ma ne ko du ma jot ma ne tax ma ne ko du ma la gisaat sëñ Massar Dieng fekk na mu dig ma la may dig ma ne ko du ma jot ma ne tax doo jot ma ne ko du ma la gisaat moo xoon am na jot ma tey gisaatoo. waaye man ba léegi nii ba mu soxlaa réew mi ba léegi mosuma ko moyal sama benn carte parce que daa am lu may sàmm waaye heureusement nag yoruma ci dara. est-ce que yaakaar nga ni ndaw ñi soxlawaat nañ ko jamono ji ba léegi nii. ni muy defaat troisième mandat aussi. ndaw ñi moom xam nga boo ko waxee day doon ñëpp ñenn ndaw ñi nga wax. ñenn ndaw ñi aussi. am na ñu ko soxla. am na ñu ko soxla wut. loolu àdduna la. ci ndaw ñi lay fréquenté. non ñi may fréquenté moom wax dëgg yàlla. ñu ci ëpp ñooy waxal moom bëgguñ mu faluwaat. te say xarit lañ. waaw te say xarit waaye nag man am na ci ñoo xam te ni moom man naa mosuñu watal président Macky Sall te man maa tax ñu watal ko. kon yow jàppoo ne war ngaa jàppale boobu ñi ëpp ñi nga xam ne comme ñi ëpp ñoo xam ne si yow lañ nekk bëgguñu Macky Sall toogaat. waaw loolu dëgg la est-ce que toogoo du jot nga toog seetlu lañ koy waxee pour xoolaat ba xam est-ce que warut ma war ko ginnaaw. gis nga soxna si. am na junj na ko léegi di jëppakoo junj na ko léegi ci kii yi ñu doon def. nee na diw nee na fee président Macky Sall bu bëggee troisième mandat. waaw foofu la problème bi nekk. gis nga ñun dàq ñett ma wax ko loo xam tey Sénégal yu bari xamuñu fii laa koy njëkk a waxee ci plateau. ñun dàq ñu ci bari baatu troisième bi utilisé la bëgg lii mu bëgg du troisième deuxième la foofu la problème bi nekk. ah deuxième la. boo ko tuddee troisième rek mere na la. ah suñu troisième la. du troisième loolu problème bi nag. kon sëñ bi soo ko tuddee troisième ci la lay mere danaan kii xamul li yoon wax. 2012 ba 2019 ñaari mandat yi daal mel ni amoon na de. suuf bi moo ne looloo tax ñun dàq ñëpp. waaye li ñu waxoon deuxième la du yàq kenn. mais ñoo ko tuddee troisième tudd troisième. léegi nan la nekkee li ñu jëm nii deuxième la. bii def deuxième la. li ñu jëm nii deuxième la. te jàpp dana jël deuxième wala du jël deuxième la ñu. jàpp nga dina ci bokk. deuxième. ah waaw loolu boo ko tuddee troisième rek ci la lay mere. lii ñu jëm nii nag bu ko bëggee deuxième lay doon. mais man sëñ bi li nga wax leeru mu baax de ndax premier mandat bi 5 ans à 7 ans. dañoo changé constitution bi. moo ko changé wala koo changé. dañ ko sax moom mooy président de la République. moo changé constitution bi bien sûr. ci référendum bi xanaa la bon. ci référendum bi la léegi nag 5 ans bu njëkk ba. gisoo bi 5 ans la waroon def. waaw mu def 7 ans mais yoon dafa na ko 5 ans xool nañ ne 5 ans 7 ans ci lañ defal. suñ bi jàppoon ne loolu buñ ci dëgëree bañ a day am mën na jur jiyee ci réew mi. ah loolu nag yàlla xam waaye yoon daal moom may na ko moom mu laajaat deuxième moom. sëñ bi yow moom loolu mun ba xam ko sax. suñ bi de. parce que tey jii am na ñu luñ law lool ñoo xam ne ñu leen di bàyyi xel. tey jii man naa tudd sax président Ousmane Sonko moom du wax deuxième mandat troisième mandat lay wax ñu bëree ci réew mi man si moom laa njëkk a dégg ku wax. dañuy troisième mandat rek la ñooñu dañoo xoolul yoon mais gis nga fii képp ku contre yoon da ngaa amul soxla ci yoon képp ku contre police mbaa gendarme dañ laa agressé wut mbaa nga am ku jël sa alal mais ku ci loolu dab da nga leen respecté da nga leen fu mënul nekk nag li ma arrangé moom moo baax li ma arrangé wul baaxul. président Macky Sall constitution Sénégal bii ñu nekk nga xam ne def nañ ko référendum mu ngi doog a def premier mandat constitution bële moom. léegi sëñ bi léegi xam nga lu ma lay laajaat yow gis nañ ne yaa président Macky Sall da nga koy jàppale ci lañ dégg li nga wax nii
lu tax nga tàmm jàppale ko ci jamono boo xam ne da ngay làqatu ci ginnaaw rek président Macky Sall saa su ne muy am jafe-jafe gagné Touba wala gagné département Mbacké nga doon nit ku influent ci gox bi est-ce que kon jotul nga jóg wax ak nit ñi. liste yi yàlla dañ ma see dugal bii ñu mujj def nii rek. tout récemment il y a 2 mois 3. xam nga lu tax campagne ma ci. bañ ma ci dugalee naa leen dafa gàtt. 2 mois mënu ma ci campagne. c'est la première fois ma bëgg def sorte ci politique mënu ma génn ci 2 mois. man kenn du ma roy ci ron lan mënut a ne. faaw ma yux ba ñëpp dégg. législatif ñi ngi xaar législatif ñi ngi xaar bokk ci suma campagne de. man nag sur le terrain de campagne. déedéet xam nga lu tax defuma ko. fa ñu waroon jaar ak man lañ jaar ak man dama waxoon Matar Diop ne ko fexe leen ba voix yi ngeen am ngeen maintenir ko li ngeen manqué mu yokk leen 9000 quelque fois lañ manqué wallahi en ce doon xëy ci département Mbacké 9000 voix. doon xëy. kon ñi ngi xaar législatif nga bokk ci liste wala nga jiite ko. jaaree fa ñu war a jaar rek man daal li yoo am mooy. fii ak maa ngi bokkuma ci campagne président Macky Sall du gagné Touba. kon fii bokkuma ci du gagné. lan moo la fii boole nag. ñoom am nañ ko ñi ci bokk mën nañ ci boole. ah. gis nga liñ manqué ñoom du ma ne man dong mën naa koo gagné de. mais liñ manqué maa ko yor. yaa ko yor sëñ bi tey bu ñu ci demoon ba pare nga bokk ci pare ngeen ñàkk nag. yàlla de mooy may. mais man maa seede ne bu dee nit ñi koy joxe du ñàkk. xam nga lu tax ma laaj la lii président Macky Sall législative bi 2017 dafa tànn sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Abdou Mbacké Gaïndé Fatma def ko tête de liste bi bëri jàppoon nañ ne loolu dina tax changement am mu am ndam amul ndam yow bi tamit nga bokk ci kilifa yooyu jàpp ne tey jii boo ñëwee war nga mën a changer li may wax kay moom dama koy assumer fii bokkuma ci lii ñu am du yokk te bu yokkut duñ gañe man sama mbir naa dama ko téye bëgg ngaa bokk man may bañ a bokk may bañ a bokk ñoom ñoo ma soxla waxtu jeex na am naa foo bëgg a dugg aussi noo gisee bilan kii bi feuille blanc bi ak kii bi ak marron bi. mairie bi mën ci waroon a waxtaan suñu bàq mooy wax de waxtu bi jeex na mais mairie bi dañ ci war a waxtaan. na yokk tuuti rek affaire yi fini si jar na sax nga dagg ko bopp rek nga tegaat ko ren. li nga laaj mooy nan lañ mën a def ba bulletin blanc bi di remporter élection yi ci élection locale yi ñu génn ci mairie bu Touba. ñàkk a liggéeyu ñu fi président Macky Sall teg ñoom ñooy responsable bi. sëñ Cheikh Abdou Bara wax na ko nee na ñi bokk ci liste bi dañ leen contre xeex liste bi. moo ko wax. waaw kon kay dañuy daanu. mais liste bi gars yi jàpp ne moom jërul campagne ndax sëñ bi moo ko fii kii. moo ko fii teg rek. waaye kon moo tax jiwtuñ blanc ak weex jiwtuñ blanc dèjà ñu ngi ni blanc dañu ne te toog na kon kay jël ko woon. fooy boobu ñaata milliards lañ ci investir yàq la. waaw sëñ bi ndax nit ñi bëgg nañ carrément ki sëñ bi teg. sa xam nga loolu. yow sa ñoom ñu féete mairie jàpp nañ da nga ne contre na sëñ bi. xam nga dañ koy wax de. jàpp ne nangam la mën naa bañ a doon nangam. liñ naan dañ naan da nga leen a contre mairie. waaw sama mag ju bokkal benn bàyyi doon na président communauté rurale Touba bëgg maa def conseil ma bañ. avant Abdoulaye ka moo fi nekk. Mourtala sëñ Mourtala waaw. man bëgguma doon yooyu yëpp. la bëgg a doon. ab taalibe ab liggéeykat ab ñafekat nit ku indépendant la. mais jàpp nga ne équipe municipale bi fi nekk nii yoon wi ñu tege baax na. ah fa lañ tege woon. est-ce que baax na dama lay laaj kenn gis nga ne baax na. mandat bi jàll ñaata lañ fi def du 9 ans. léegi 9 ans moom loo ko mënut a régler ndax doo ko mën a régler. ci 9 ans yi jàpp nga ne def nañ dara. non dafa mën a war a def moom. ay Touba ca kanam nii. def nga leen lu ñaaw. def nga leen ba ñu bëgg a dee. te bëgg dem la judd. est-ce que. yow li ngay gis Touba kanam Touba ca kanam def yow rek mën nga jël sa bopp. waaw li ngay gis Touba ca kanam def ko. gisoo maire bi def ko yow xam nga dara yow. yor na kay yëpp xam nga dara. kon am na loo xam ne jur nit ñee ko tëjee. waaw. gis nga fii moom kër bu fi am dëkk baas ci mbedd mi. mais est-ce que yaa man jàpp nga ne liste. def bu doon ñoom dañuy démissionner duñ nangoo nekk ak maire. si da nga jàpp ne dafa war a démissionner. waaye ñi wax loolu dañoo wax li jaadu ak loo xam ne bu amee looy yëg benn sensation boo am sa yow. mais ginnaaw loolu dalu leen la mënuñ ko def ba pare ñoom li gën a garaaw koo xam ne yow même boo contrôle sa bopp da ngay fal. waaw même yow boo wootaloon keneen da ngay fal. mais bu fekkee ndigal luñ ko jox ndax dana ko mën a ba. am na xam nga loolu la problème bi loolu ko moo xam ne jiitu ñu ñu piqué ma la. moo tax may wax ne est-ce que. lakka xam nga dañuy dut baaraam parce que maire bu Touba am na budget carrément macha allah Touba li fiy jugee bu Ndakaaru jàllee amul feneen. est-ce que Touba tamit budget bi ñu ngi koy recouvrir. mais nag Touba nag fayuñu de. Touba fayuñu dara de. dañuy fekk sëñ bi comme. maire yorul marché Ocass. maire yorul garage. waaw maire yorul màggalu Touba. waaw. maire yorul dara. coole fi ne rek yaa ngi. Ocass bi maire yorul.
gaaru Dakar bi ay millions lay génne par jour maire yoru ko. kon sëñ bi xanaa waruñu leen wax Màggal dara Tuubaa bi ay millions lay génne maire yoru ko. kon waruñu leen wax dara. mais ku yorul dara moo def dara. moo dem dara quand même. déedéet seen ba pare nit ñi duñu ay kan moo ko yor. barki dem rek am na ko ma jaay ab télé bëgguma yaakaar ne am naa xaalis jaay ko lu bari mu tudd ñaari fan ñu ñëw di ko patente enseigne ministre ñu laaj ko 15 000 mu may woo intervention sëñ bi nga am na xaalis. man na ko yow da maa yëpp yow damay jëndee télé barki dem mu nangam tey ñu lay fay 15 000 nga ma ñaan intervention sëñ bi. enseigne ministre la ko maire fay 15 000 sëñ bi am na xaalis bu leen bu leen ma ko ne am na xaalis sëñ bi am na xaalis. am na xaalis Birane sëñ bi am na xaalis nag. fu am solo dañuy maire yu marché Ocass kan yor marché Ocass. mais loolu maire bi wax na ko moom ci jëmmam yow. sëñ ma sàmba moom bi marché bi tàkkee moom carrément ñu ne ñi nga xam ne ñoo koy fay sax bokkul ci li tàkk. c'est ça le problème moom boo ko wax maa ko fekkee. li ma koy wax lépp man moom kan moo ko yor kay mooy problème mooy sa problème. ah bu fekkee daa am ay. ka fa nekk de boo fa ab laat ka bëggoon a jëlee mënta ne Sini Dieng. ab laat ka bëggoon a jëlee mënta ne léegi comme heure bi mi ngi waaj a jeex man benn question la am. en tant que moom politicien la ñu gis ni dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr gars yi nee nañ ñoom dañ koy kii nu mu tudd sax politique yow sa xalaat. man xam nga loolu moom li tax ma ci mën a wax mooy dama li oustaz wax na ko léegi daf maa leeru mais en tant que koo xamante dem naa tribunal Mbàkke barki dem bi dossier boo xam ne leer na ma nañ te lu mel noonu la te sax waxuma ci waaye man moom rek maanaam kii bu ko jox daraja ji ko Sénégal yi jox man loolu du ma joxoo ko ko. mais sa xalaat. gis nga réew mi ñu nekk dafa am ñaar yoo xam ne bul ci ex maanaam génne kenn ñu jigéen a xaalis ku ñu ko jiiñee def ci dàq jigéen a xaalis fu ñu ko jiiñ def ci dàq est-ce que nguur jar na nga bëgg a sànq nit ki ci loo xamante ni nekkul. bu dee. loolu koy dara jëru ko waaye est-ce que bëgg nguur jar na nga bëgg a sànq tamit dara jëru ko ci loolu waaye ginnaaw amu ci lu ma leer bu ma ci wax dara sëñ bi waxtu bi jeex na sëñ bi yow milliardaire wala millionnaire. milliardaire. man millionnaire laa millionnaire nii nii. ay mille daal bari la naa ko ndax maa ngi ciy 10 ay millionnaire laa. loolu bariwul ma sëñ bi boo ma xoolee rek. amul benn critère bu la wan ne man yor naa milliard. déedéet waaw amul mais nag man loo am ci say. xaalis bi wax de. déedéet benn critère laa de critère. mais xaalis du wax waaye day war xaalis mu du wax mu. non kii. waaye day def lu tax ñuy wax. bu ñu xoolee ci ki la yar loolu waruñu jaar. loolu waruñu jaaxal ndax Serigne Saliou kenn xam na ne. waaw moom weer de moom. loolu waruñu jaaxal. Serigne Saliou moom wanewul critère mais xam nga ne am na milliard. Serigne Saliou daanaka wane na milliard am na ndax laaj nañ mu joxe fi 10 milliards. voilà. man amul benn laaj mu sa laaj sëñ ma jox ci junni mosoo ko dégg dem junni mënu ma ko joxe. sëñ bi da nga am tool ay tool yooyu bay. am déedéet man toolu tubaab laa yor. tool yi tubaab. muy loolu. mooy téléphone yeeg business yeeg yooyu. loolu mooy sama tool man toolu tubaab laa yor. man amuma daara ji jàngale alxuraan aw ma ay tool yi may bayee. li ñuy xaar. man Touba gi laa nekk am naa 12 ans yu ma fanaan Dakar. parce que 2010 ba léegi fanaan ma Dakar maa ngi Touba. ah benn musuma fanaan ci réew mi fenn fu dul Touba ci 12 ans yi. ci 12 ans yi. musuma fanaan seen Sénégal fu dul Touba ci 12 ans yi Touba rek laay fanaan man moo tukki man maa ngi nii rek. sëñ ñaari kër la yor.